téléspectateur yu ITV di leen nuyu di leen ziar am mbégte dellu si fii am mbégte tey seen émission kennu askan wi di fi dalal Mohamed Sambou moom mooy président bu grand mouvement La Relève naka noonu mu nekk membre ca ordre des experts en crédit management ca Angleterre Mohamed Sambou aussi am na yeneen jaar-jaar loolu yëpp daan si ñëw si émission kennu askan wi ginnaaw bañ leen nuyoo ziar leen ci màggal de Touba bi tey jii émission kennu askan wi dellu si waat waxtaanee lépp lu soxal wàllum situation bu Sénégal Mohamed maa lay dala jàmm ci plateau kennu askan wi fii si ITV. Malick maa ngi lay fay di am contentement di partager plateau bi ak yow. ak sénégalais yi nga xamante ne ñoo ngi ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax a baax. Mohamed Sambou su weesoo présentation bu gàtt bu bref bu ma def si yow kan mooy Mohamed Sambou soo ko mënee wax suñu mbokk téléspectateurs yi sa parcours sa jaar-jaar. waaw je pense que Malick bu ñu nee Mohamed Sambou mun nañu wax ni sur le plan professionnel. oui ñi ngi yëngu ci wàllu finance. nekk ci domaine u management. lépp luy transaction opération financière. ñu jot a liggéey nag ci entreprise yu ñuy wax yu nekk ci énergie. nekk ci aéronautique. nekk ci pharmacie ak lu ñuy woowee digital. entre Luxembourg Belgique ak Angleterre. ci wàllu politique maa ngi jiite mouvement bu ñuy wax le grand mouvement La Relève. waaw mu nekk mouvement politique boo xamante ne ni mun nañu wax ni objectif bi tax ñu créer le grand mouvement La Relève mooy àddina wala leader politique lépp looy def rek da nga war a am vision li ñuy wax une vision. saa su ne dañ may laaj mouvement La Relève la wala grand mouvement La Relève. dafa am lu ko waral. ñun ba ñuy créer le grand mouvement La Relève. c'était en 2019. très bien loolu daan si ñëw sax si kanam tuuti ci wàllu mouvement beeg yooyu. mais sa parcours c'est bon li nga fi jot a wax. waaw xanaa dañ koy tënk rek ndax ci li ñuy yëngu bëri na. waaye looloo ci gën a fës. nekk aussi acteur de développement di yëngu ci projet coopération entre le Sénégal ak la Belgique. waaw mun nañu ko yemale fii parce que bu fekkee ni dañu nar a. développer je pense que. très bien am na yeneen questions yu war a ñëw. très bien maanaam daal si tënk daal lool kooku mooy Mohamed Sambou. alors Mohamed Sambou gis nga màggal de Touba ñu ngi ko doon célébrer dem ci altine gi cérémonie officielle bi sànq si bëccëg sax nañ ko doon amal te jeex na dégg nga kàddu yu ministre de l'intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome wax kàddu aussi yu Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké porte-parole du khalife général des Mourides wax alors si tënk yow ban jàngat ngay def si situation bi nga xamante ni wala màggal de Touba recommandation yu fa tukkee ak kàddu yi nga xamante ni kilifa yi wax nañ ko fa. waaw jërëjëf Malick màggal bi dafa nekk un moment solennel. oui un moment solennel de recueillement. de prière ndax suñu maam yi lañ fi jot a def. te ñu contribuer ci mun naa wax construction wu dëkk bi ak stabilité wu réew mi donc bu amee dafay nekk loo xamante ni pour ñun lu baax la ci réew mi. et ñun ñëpp képp kuy sénégalais rek war nga mën a rafetlu. doxalin bi nga xamante ne ni noonu la Touba di doxee noonu la kilifa yi fa nekk aussi woote di santaane waaye li ci xaw a déplorable rek moom mooy saa su ñëwee dañuy gis ni dafay am ñu ci perte seen bakkan. accident yi. mu insécurité néew sax nee nañ 15 morts. voilà accident fukki nit ak juróom ñàkk nañ seen bakkan. waaw loolu nag lu metti waaw mu nekk lu metti ñi ci profiter aussi di ci yónnee suñu jaal ci famille yi nga xamante ne nii ñoom ñëpp ñu leen di wax ñi nga xam ne génn nañu àddina yal na leen yàlla xare aljana. amiin et yàlla na suuf sedd seen kaw. amiin waaw loolu nag dafay toujours appeler la responsabilité ñi nga xamante ni ñoom la ñu jox tey pour ñoom ñu dogal ndax bu fekkee ne chaque année magal bu amee dafa am ay perte de vie humaine dafay wone benn situation d'échec. ndax sécurité dafa doon loo xamante ne nii lu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore war nañu indi kaaraange ci wàllu prévision ci wàllu accompagnement ak boo xoolee réew mi ni muy doxee fii bu dul màggal sax pour nga gis tableau de signalisation yi c'est très très difficile donc da ngay gis manquement yi à tous les niveaux waaye kenn du ci yàbbi ñëppay seetaan ba nga xamante ne nii catastrophe yi di am mu mel ni dañu banaliser en fait des pertes de vie humaine parce que saa su ne dañ koy constater ci ay manifestations wala ci ay cérémonies
loolu nag ci lu ñu war a taxaw la. mais loolu da nga koy renvoyer ci kilifa yi est-ce que amul aussi beneen responsabilité est-ce que mënuñu wax ni les responsabilités sont partagées maanaam kiy dawal tamit moom fekkee ne respecté wul code de la route ak indiscipline bu ñu nemmeeku ci tali bi est-ce que loolu aussi faute bi ci état wu Sénégal la. si saa ñu waxee loolu il faut ñu situer responsabilité yi. oui waaw mu day nekk ci nguur bi nekk aussi ci citoyen yi. mais li tax ñuy wax ni état bi la tey boo xoolee junj na wax naa ko fi sànq dëkk li ci gën a néew. moom mooy au moins nga mën a am ay panneau de signalisation booy dawal fii ci Dakar wala fépp sax ci biir Sénégal da ngay gis ni yu ci gën a bëri du am panneau yow doo xam sax ndax fii sens interdit la wala am déet donc lu ñuy xeeb la. mooy indi yenn conséquences yu grandiose et loolu noonu ku ñu ciy interpellé mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a doxal mooy ministère du transport donc ci wàllu citoyenneté je pense que lu ñu mën a wax moom mooy xëy na peut-être ci sensibilisation bi ak communication ak information ci nit ñi lu leen war waaye tamit boo amee kilifa bi nga xamante ni deful lu ko war dina xaw a jafe trop pour citoyenneté bi ñoom ñu mën a suivre. alors damay dese ni ci màggal de Touba bi ba tey gis nga engagement yi nga xamante ni état wu Sénégal jëloon na ko ak effort yu mu jot a def wàllum réalisation mais teewul Touba saa yu tawee askan bi dañuy sonn yenn quartier yi dañuy am ndox gis nañ ko si màggalu ren bi alors yow ndax yaa ngi doon wax naan wàllum vision da nga am vision saafara si jafe-jafe yi nga xamante ni saa yu tawee wàllum assainissement tamit dafay poser wu problème ca Touba naam sax fekkee ni kilifa yi def nañ si ay effort muy ONAS ak ñoom seen mais teewul jafe-jafe bi mu ngi fa ba léegi. waaw loolu dafay indiwaat li ma wax sànq rek xam nga mbir boo ci nekkee lépp loo gis rek dafa war a am fondement. et wàllu assainissement du lu yomb waaye lii indi problème bi mooy le plus souvent phénomène de politisation. phénomène de politisation. voilà mooy dañuy am benn plan ak programme boo xam ne dañ koy tëral waaye li ci gën a bëri programme yooyu noonu du antu et lu koy indi moom mooy. à chaque fois régime bi dafay toog xalaat investir indi ay nitam pour ñu doxal. ñu wàcc bu ñeneen ñëwee ñooñu démarrer ak beneen politique bu bees bu bokkul ak li nga xamante ne moom moo fi nekk te état dañuy faral di wax ni continuité la. oui alors le balai des acteurs politiques saa yu événement yu mag amee événement religieux yi màggal de Touba Gàmmu Tiwaawan Kaolack ak tamit même ay appel bu Yoff Laayeen ñoom seen. Thiénaba ñoom seen ak yeneen mbir saa yu amee dañuy gis balai politique bi alors loolu yow sa gis-gis yaa ngi ree sax wàllum récupération la wala lan moo tax presque mën nañu wax ni suñu politiciens yëpp ñu ngi woon ci Touba lan la. waaye gis nga ma ci man. waaye demoo de lu tax. waaw mais màggali na xam nga li gën a am solo. jotoo dem yow. man dew ma Touba mais màggal na. demoo Touba mais màggal maanaam màggal ga fi nga nekk. màggal naa ci sama benn kilifa bi nga xamante ne ni moom dafa woolu woon. pour ñu màggalee foofu bërëb bu mu nekk. fii ci Dakar wala fii ci Dakar. non Thiès. Thiès booy. Thiès may wax rek ni gis nga Malick réew mi lu ko yàq mooy ngistal li ci am solo. oui mooy population bi lu ñuy xaar ñu wallu leen loolu moo fi xaw a tumuraanke ba tax na comme ni nga ko waxee lépp luy cérémonie ak événement rek ñi nga xam ne dañu am rôle ak responsabilité di doxal war a proposer war a agir war a participer duñ leen di gis sur le plan quotidien de façon quotidienne ñoom ñuy wax di antu ci li nga xamante ne dañ koy jëmale ci askan bi. kon da nga wax ne ñoom événement yi dañuy xaar. mais ci lañ leen di gën a gis ci lañ leen di gën a gis ñoom dem nañ teew nañ. waaw dem nañu teew nañu pour nit ñi gis ni dem nañu teew nañu mais pour quel but à quelle fin loolu la ñuy laaj ndax je pense que leader politique yi ñoom dañ leen war a di gis saa su ne auprès de la population auprès des organismes wala boog ci médias yi wala boog fépp foo xamante ne ni ñoom seen baat nit ñi war nañ koo mën a dégg ci problème yi nga xamante ne ni moom la société bi di jànkonteel lu rafet la c'est vrai ku ci nekk am nga sañ-sañ bu cérémonie amee nga dem seeti kilifa bi mu ñaanal la waaye tamit nuñ koy defee moom moo tax ñu ñuy poser wu la question est-ce que ngistal newu ci te
saa su problème amee maanaam ci mbënd yi maanaam ci taw yi maanaam ci jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la askan bi ñu néew nga ciy dégg ñu néew nga ciy gis. alors da nga gis récupération la wala. waaw la ñuy def lañ ñenn ñi di def. mais loolu sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. ba jamono jii nii tey boo nekkee leader politique wala nga nekk un acteur politique c'est extrêmement difficile parce que dañ lay boole ak di la jaawale ci ñi nga xamante ne ni tey ñoom ci loolu lañ nekk te fësal nañ ko ba askan bi yëpp fu mu toll nii politique mooy lu gën a jafe fu mu toll nii pour nga def ko Sénégal te loolu pour ñun c'est une catastrophe ndax réew politique a koy defar mais politique dans le vrai sens du terme. réew boo mënta gis ci àddina bu doxee politique a tax mais bu ñu demee ba nga xamante ne ni une bonne partie de la population bannir nañu la façon de faire la démarche ak approche bi nga xam ne moom la leader politique yi yor mais tiitaange dafay am moo tax ñun ñu jàpp ni défis yi ñu war a relever bëri na ndax réparation beeg lépp lu ñu war a indi ci coppite pour ñu xamal population bi donte am na découragement donte ñi nga xam ne ni ñoom ñoo war a doxal defuñu ñoom lu leen war waaye waruñoo généraliser war nañu ubbi seen bët di xool xam ne àddina lépp loo gis rek am na exception. tey aussi exception yi nga bokk. yaakaar nañ ko parce que ci loolu la ñuy dox ci loolu la ñuy wax ak ci loolu la ñuy liggéey.